dañoo nangoo jàng ba pare loo leen wax ci diine ñu ne la ay na dalil moom am na benn ustaas boo xam ne dafa ko doon wax ci gaa yi ne ma yéen seen booy dañoo doy waat trop loo wax rek ñu ne la ay na dalil ma ne ko da ngay nangoo am dalil nag boo nangoo am dalil moom doo am problème ak ñoom lépp loo leen bëgg a gëmloo ci diine dañ lay wax lan mooy sukkandikukaay bi fa la ko yàlla wax. ñu dul ahlu sunna nag loo leen wax rek ñu consommé waaye ahlu sunna loo leen wax ci diine dañ lay laaj foo ko teg imma nga andi leen waxu yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul nag ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo doon nag loolu yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal na leen tawféex boobu mooy nit loo baax loo rëy xam-xam munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jugewul ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala déet amut loolu nag ku ko am fer nga ijj li ñu tuddee fer ijj loolooy fer ijj mooy yow koo xam ne kenn mënu laa def loo ci diine salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu Daara Sunna ñeen leen nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal alhamdulilah waa ñii ñoom xam nga lii rek moo tax dëkk bi du dox billaahi ñii ñoo gën a tax dëkk bi ndóol ndax nga jël xaalis bu toll nii 22 millions war ko jox ñi ko yeyoo ñoo xam ne ñu ko yeyoo lekkuñu naanuñu nga dem jox ko benn nit dugal ko poosam après ki nga ko jox la lan la siy def lan la siy liggéey lan la siy investir lii moo tax dëkk bi ndóol lii rek la wallaahi dëkk bi moom Sénégal moom réglé ko mooy problème bi réglé ko moom problème bu rëy la waaw parce que ñi koy def di jël seen alal yi di ko jox benn nit dafa mel ni ñoom dañ leen liggéey daal dafa mel ni ñoom tey ñu ko quoi man loolu moom man daf ma jaaxal dafa mel ni tey ñu ko parce que jël yenn somme yi ay 22 millions nga xamante ne li dëkk bi dëgëree nga xamante ne léeg-léeg pour nga xëy am 5000 francs sax problème la nga jël 22 millions jox ko benn mbindeef man dama naan ñii est-ce que ànd nañ ak seeni xel est-ce que liggéey ñu leen tamit est-ce que joxuñu leen loo xamante ne dañ ko naan su ko defee bu ñuy def yenn affaire duñ ko tey doy na waar moo tax genre yu mel ni il faut ñu auditer leen quoi lii di màggal day daaneel économie réew doy na waar trop déglul ma wax la état bi su fekkoon ne état bu mature la ni kon day aaye màggal day aaye gàmm day aaye bépp xew-xewu bidaa ci gàttal ndax day daaneel économie réew déglul bu baax benn boroom xam-xam dafay wax lu am solo jaru may tudd turam sax wax ji mu ëpp solo dafa ne suñu gàmm yi wala xew-xewu diine yi nga xamante ne l'islam àndu ci xoolal liñ ciy yàq di ci rey ci ay nag di ci rey ay gileem di ci rey ay xar mu ne ak jour yi nga xamante ne dañ koy toog bañ a liggéey mu nekk férié mu ne xoolal ñaata ci ay milliards la ñuy ñàkk mu lay wan secteur wala journée boo xamante ne nit ñi dañ ko toog liggéeyuñu rek ñaata ci ay milliards ñoo waroon dugg ci koom-koomu réew mi gafaga réew mi te fekk du fa dugg naka noonu tamit moment bii may wax ak yow yaa ngi gis vidéo Aïda Saliou yi Aïda Thioune yi ak vidéo wu rivalam bi naka la tuddati mooy Serigne Saliou Thioune nga gis ñaata ci ay junni nag la ñu mobiliser ñoom te nag yi jugewul fii ci Sénégal nag yi ña ngay jóge yii Mauritanie yii mi ngay jóge Mali giléem yi tamit ñaata ci ay junni giléem gis naa ko te giléem yi jugewul fii ci Sénégal ña ngay jóge Mauritanie wala ci yeneen dëkk yi ci sous-région bi léegi imagine toi ñaata ci ay màggal lañ fi def depuis bi màggal sosoo ba léegi te ñaata ci ay junni lañ ci rey
ci ay xar nag gileem léegi dafa dem ba nga xamante ne maa ngi jégal dafa dem ba nga xamante ni Sénégal amatul lu mu mën a fournir boppam ci ay xar ak ay nag ay gileem dañ koy jéggaane xoolal état bi période tabaski dañuy wax ne ubbi nañ frontières yi pour nag yi nga xamante ni wala xar yi nga xamante ni ñoom ñooy jógee fële di Mauritanie ñu dugg si wala Mali da nga koy dégg te pourtant yeneen façon yi nga xamante dañ koy bàyyee fii comme exemple soble wala pomme de terre da ngay jékki-jékki ñu ne état bi tëj na port bi ne benn pomme de terre wala soble du jóge bitim réew dugg fii lu dul ne waa réew mi dañoo jaay ba pare kon gis nga ko bu fi dara amee état bi day privilégié sénégalais yi ko am ñu jaay ba pare mais xar mënoo koo def nag mënoo koo def c'est parce que lan la rey nañu yëpp ci xew-xew bi daay léegi yow ñan ngay liggéeyal mooy sous région bi ngay liggéeyal waa Mali moo ñoom dañu naan li am dëkk boobu amul fenn ba ñu naan dëkk bu sell bi léegi bu fekkee ne ñoom gëm nañ loolu bu fekkee ne gëm nañ ne dëkk bi dëkk bu sell la wala li am si dëkk bi amul feneen lan moo tax mënuñu jël seen alal ji investir dëkk gi investir ko maanaam lépp lu fa nekkoon si wàllu assainissement ñu defar ko defar ay canalisation ba dootul inondé defar dëkk bi ba mu bañu ne dëkk bi léegi ça va waaw léegi ça va mais yow mënoo ñëw ne dëkk bi di am si dëkk bi amul fen dëkk bu sell ba yooyu te yow mënoo jël say milliards wala say millions def ko si dëkk bi pour mu jëm kanam te chaque année ñu ne dafay inondé chaque année ñu ne dafay inondé daaw rek daanaka dafa inondé woon ba ndox bi dugg si jumaa ji ba pare ñuy jël seen alal di ko jox benn nit te ñooñu ñu koy jox mënuñu def dara si dëkk bi mu jëm kanam. waaye na war ñi am ñu wax seen xelam gis nga ko bu fi dara amee état bi day privilégié sénégalais yi ko am ñu jaay ba pare mais xar mënoo koo def nag mënoo koo def c'est parce que lan la rey nañu yëpp ci xew-xew bi daay léegi yow ñan ngay liggéeyal mooy sous région bi ngay liggéeyal waa Mali waa Guinée wala waa Mauritanie ndax ñoom seeni nag lan moo tax ñoom ñu koy indil di ñu ko defaral parce que ñun suñ jëm bopp ñun ñoo rey suñuy nag ci ay xew-xew bi daa ak ay gileem léegi ñoom ñun la ñuy liggéey ñoom la ñuy liggéeyal da ngay gis koo xamante ni day dajale chaque année muy dajale di dajale ba màggal jot wala gàmmu jot mu dem jëndee ko ay nag gileem te bu doon sax daf koy lekk mu yem ci moom déedéet waaye daf koy yàq da ngay gis sax ñoom ñuy def ay vidéo yoo xamante ne ay yàpp yu ñuy suul la ngeen foog ne loolu xel la ngeen togg lu ëpp togg yàpp bu ëpp togg ceeb bu ëpp togg diwlin bu ëpp mënoo leen ko lekk wëlbateeku di ko suul moo lay wan ne xew-xew bi day daaneel économie réew lii may wax ni nag ku bokk ci yoon yooyu noonu fanatique mën nga ko bañ a gëm waaye li may wax moom mooy réalité tey su fekkoon ne tey dañu bàyyi woon màggal yi gàmmu yi li ñuy am ñu yemale ko fii suñu réew ni kon éleveurs yi dinañ mën am ay xar yu doy am ay giléem yu doy am ay nag yu doy waaye xew-xewu bidaa yi moom moo tax dara du fi doy léegi ñun sous région bi rek la ñuy liggéeyal moo tax temps yi passé ba ma déggee ne Côte d'Ivoire daf ñoo lebal xaalis man damaa yéemu ci yàlla te Côte d'Ivoire pourtant amoon na benn année boo xamante ne xeex dafa amoon guerre dafa amoon fii fan la fi guerre am ñun guerre ñoo kenn xanaa lu dul fee na la tudd waa MFDC rebelle yi te loolu lañ ciy fournir ci ay armes bariwul par rapport ak Côte d'Ivoire seen xeex bi nga xamante ne moom la ñu amoon ñu dem ba suqalikuwaat léegi après ñun di ñu lebal loolu c'est honteux vraiment ñaaw na moo tax yàlla na fi yàlla jëlee xew-xewu bidaa yi mi ngoog mais nag du yomb temps yi passé maa ngi gis ay nit ñoo xamante ne dañoo takk bracelet di mars nee nañu bëgguñu seen
réew seen gox boobu noonu ñu dalal nit ñi ci gàmmu yi parce que dañoo sonn yoruñu dara dañoo ndóol gis nga ko Sénégal yi dañuy ndóol mais dañuy continuer di gaspiller li nga xamante ne moom la ñu am ci ay xew-xew yoo xamante ni bu fekkoon dañ ci am tiyaaba sax au moins nga ne yow am nga ci àllaaxira waaye xew-xew bidaa boo xamante ne doo ci am àdduna te doo ci am àllaaxira ndax da ngay perte fii ci àdduna sa économie day daanu naka noonu àllaaxira tamit bu ci yaakaar pay